néna ñu dem war sal xelal nako diko lajal ma jojo na la jox ndombay tank bumi nguran ak jambor wala bejeen ak jambor yoy nak lamay tank la wax la ñi sess rek ci damel sañ kay wutu sañ ko wutu ci gennawam ño doon ñi jambor bumi nguran ak bejeen té ñoo fa lañuy gor bara sante bok ci neeg garmi té mëna laaj laaj nguur gi ëlëk laajor laaj ko lolu ma joju niko yow sa bay du bëgge rek la woon loy wuti leneen lo doonu néna ñu sax ci ndaw bo la jor wona tollu ci 17 ans xaw nako wax jo xamni wax ñu ñakas néna ko yow nak sa bay lu mu doono xamna ni ma joju deggal ko du bayam moy cialo ma sama ndumbay far cialo la won cialo ndumbay tang ba wala bu seuk ci teñ sañ ko sañ wutu teñ ah wax joju nakari lol ba dal di jubotu ñu dal la jor ñak ñu teggi ay ndumbay tang mi dam dekk bu ñu bëgg sañc rek ma joju yebal ndaw ñu leen teggi dam ñi ñu batta mu ñun fa juk dam ñi ñi sugeer mu ñun fa juk ah ñi dem ko ki serigne ko ki yaayam aminata yalla saxa fat mu ci bëgg jott sa mama sa bajju ñu bayila na dem ko ki ñu dem ko ki nak feul nak la jor mu gisé bayam ci kan mu dem war mu ñu baye dama bëgg ñu magal mo ne dama bëgg ñu magal mo moy dama bëgg dugg ci neegu goor lu wax lu war la jor wax lolu ndomboy tanki bu mu ñëk jott ci ma jojo bañuy top ci bir réew mi déggon na bañu démé dëkk bu ñaan ngik ay wax ñu na xalé wi ak ñett jubbu ñobénam yi bëgg doon ak kangam wax jojo nakari ko lolu motax mu bëgg wat jubbu ñobéni bobu politiku ko tollu ci art ya yor ay jubbu 60 jubb waye bo duggé nek goor dañ kay wat mu daal ni bay dama bëgg ñu magal ñu bu ko xadna mu duggu neegu goor ñu lal fa ma joju degg ni nañu teggi fofu dañuy teggi xadna ñu ñew nak señ ko ki laaj ko dañuy bëgg dal ci tolam yi mu abaleen fenn mu ñu dem leen ci xur ci wetu ko ki la ci tolu señ ko ki la bañu démé ci xur nak ma joju deggen ko di yebal seen ndaw señ ko ki ni dafa bëgg lal bobu ñu lal fale ci xur ñu teggi ko fa mu dal da ko may ab dir dal ndax ay gan la yor mun ko duko may dir suko sur wala bo len fekke du bax amin te yalla waxtan ak domam yi wa yeen du ngeen di jox yi man dal ma ngi nakhurul yalla ne gam ay seri rek la jur waye suma jur na ay ciado du demé ni ah ci le señ ko ki na dal ba taxul don ba dol dal ba taxul don ba dol ci liñu takku nak ñi bu damel ñew fekk ci dañ def ndek damel ma joju ñew dal ci kaw laj bo la jor mi ngi ci neenal mi ngi dogu duggu ci neegu goor neenu ñu sax dem war jox nako fas niko waral dendu ñeeri niko waral ma set bo deret jep mi ngi wal bu muy war di dawal fas wi deret mi ngi wal ci tanki ici bu ci deggal fas yi mu ko xamna ni yow di nga mëna tey rew ma joju dal ci kaw la jor gannaaw biringraf bi moy ñaarel xarem muy tuxur ci wetu kokki la jor dakh ko bu mu daw ndar gouverneur bi fi nekkon nak jamono joy bo feder xawna dem congé mu tek fi jury gibéri da indi ben armée nak réinstaller ma jojo ci ndand samp ko ko installer reud xal bu yaatu digënté ndand ak potu 30 mètres mu def ko domaine français muy lay bëss ñëk tay ndand lu mu soxla suuf yëpp lu war ndand administration français dañ ko mu jëfëndiko bobu ñoy xalaat jël ndand def ko futur capitalu kadior ñom français yi bako defé ñu réinstaller ma jojo sampat ko waye digënté bi ñu nas taxé jëwriñ mbul sama maram xey mi nga xamni mo andon ak tubab bi ak ma jojo ñu fexé ba jël li nga débossu ko tassé ma ak ma jojo may ko jambour mom jawri mu sambaram gay ngir mu jubok ñom parti la jor mu and ak ñom teural pexé bañu coup d'état ci ndand ma jojo en juillet 1862 xexu ci xour bi janvier la won 1862 février ñu réinstaller ma jojo en juillet 1862 nak ñu sampat la jor ndax ma jojo ci dawlé
ndax keur ma jong bey sampu nek damel mu nek nak nit ko xamni jom jak fitwa ak ngorga manisuko nat ndax bimay xex kokki bobu amna fum toll bobu beug nañu mu nek goor ndax mat goor deuk mu xex and ak señ kokki bagn tubab bi fi beugona imposer damel ma and ak tubab bi mu xex ak tubab bi ma jojo degen ko gagné len fofu nak gagné na len fenen ba ngol ngol je nak ci lañu doora xamé ni nit ku ñuur man na ag fenn fi digam ak tubab bi ci lañu démystifier la puissance coloniale parce que ngol ngol lañ fa def ken waré nañ fa 104 personnes ci ngol ngol yoy it lañu waxé ni ray tubab day yomb na may ndial ma dana metti ndax tubab bi nga xamé ni gagné nañ koy yoon yoon gagné ko kokki gagné ko fenen fenen ba ngi gis ba ngol ngol def ko ci ngol ngol lo xamné mune su ko netti ah le tubab bi dem France jëli fa la mitraillette à manuel li wala fi wax kanon ba mu ñëwé nak jital ma jojo digën ko du parié len lor la lañu def adjoru ci loro mune su ko netti kon bu fekke ni kokki ak ngol ngol mo woné ngor ak lat jor ñu man ko japp ci 42 guerre yi def ñaari guerre yoyu ma jëk wax du guerre yu am solo ndax bi moko def deug deug damel ngol ngol mo woné ni tubab du téñu man ko duma tubab bi dem nak indi mitraillette amal manuel ray ci radio amna ñu ni 300 amna ñu ni 500 la waral bobu da naka jor kendi sufi wa fofu nak la digeunte ma ak tuba bi tambale ndax ci federal bu bobu neena la mi ngi congé mi ngi ñibbi ci le en juillet 1863 jilat fonction le 14 juillet 1863 fek amna ci la veille le 13 juillet Sérérou Dioba ci lak nañu ben livre français ben poste français bu nekkon pout ba ray fa jurom ñetti nit 13 juillet 1963 lu lolu da non fayon tek tubab bi naxte tubab bi ci jamono ju at mom ci tambali at mi lakon nañu ngorom wal rayfa chef bu nan jogomay yilifon jander te bobu jander dafa gennon ci kadior la jor don jappale wa jander ñu xex ak tubab bi xamni la jor loxom mi ngi ci résiste rébellion bi nek ci jander feder delu ci lat fonction aussitôt am mi ngi xalat numay def ba jilat ma jojo sampat ko foli la jor gi nek waxte bu muy dem ma jojo la fi bayyi ci gannaawum lañ fi tek la jor mo nak dañ ko fi jëlé ci la dem ngi gis ay précision mom ndand bi ki jorgi bi proposé won mom daf ko bayyi mom ngi gis la gis mom daf fek ben poste fortifié mu daldi ñew nak ak armée yu dakk la jor melni kuy dem bawol bandari ñu installé ma jojo ak capitaine Laurence ak ay compagnie ben ay tire ay compagnie de tirailleurs ak ay spahi français ñu tek ñu jappalé ko wétti wottu ko le 8 décembre 1863 lay dakk la jor bandari le 29 décembre la jor ni sëx délu ci wat jar geet njambur yëngal réew mi dajalé ay partisans sama maram ngay ni tubab bi capitaine Laurence somom abalé ben compagnie de tirailleurs ak ay peloton ay spahi ak ben obusier pendant ma canon bu ñu génné dañu fék dañ ko fék falé ci fi ñu dégg ni dal na fa muy falé ci ngol ngol dal ci ko ñu génn nak fajar tel hasard ben sortie la jor nak am fa ndam bu reuy dakalé mo armée ma jojo ak armée tuba bi mu dakalé ngol ngol le 29 décembre 1963 fédère bi am ci gatchu ju reuy tax mu tak ben xarit bu joge ndar ñu mu jité ko ni piné la prade tak xarit bu joge goré ñom ñaar ju dajé ñu ñi fexé ba ndar képp la jox le 12 janvier 1963 ni dajé la jor ci xari bu ñu nan loro la jor bobu dafa def ben stratégie dafa melni kuy beut ci armée tuba bi waye colonne cavalier yi dañu melni kuy replier wu
pour encercler toi bi toi bi tande poursuivre pour ñu ndarké plein ci seen ginnaw toi bi nak tek seen ay mitrailleuse fusée elle yi dé ci les mitrailles ci les détruire cavalerie bi lolu motax la jor carte bataille lor amna 500 morts né ñu ci camp ñu daldi génn kadior toi bi récupérer kadior sampat ma jojo la jor ci li ñëk génn dam sag fekk ma ba digënté bi nak jarna sin jarna saloum ba ci mabba ñu dem nak ci mabba joxu ma nga xani paré na lu mu sékkon ak mom pour mu laqul xala ñu nek ci mabba ba jékkondiko wat doora delu wat man tekké ci mabba yit tubab bi mom nan ko nenn won bu jëk mu nenn wat na fofu moy guerre bañu doon wax xex bañu doon wax pass koto ak paté badjan ñi fofu yit mabba and nak latior ak dembar ak ñañu andalon kangam yi malon don wax ci kadior ñu wagnit tubab bi du ko gañu ko gañe bu metté metti ñu tok fofa bañu dem sombu and ak mabba joxu ba mabba nelawé nak teguñu ci dir ñom ñu ñib ci kadior donc guerre yi nga xamni moy yi nga xamni ci 42 yi ci ëpp solo moy koki fi la woné ngor am deug ni mat na goor yenen guerre yi amna fi bari ndan nak yenen waye ngi ngol le démystifier la puissance française lore it moy woné la cruauté tubab bi limu nega def nit ku ñuul ndax mitraillette bobu bañ ko créer en France assemblée nationale ba dafa lank ni kër waru ko utiliser diko tek ci non c'est contre les droits de l'homme ce qu'on aurait dit aujourd'hui bëron tay dañ nan droit de l'homme permettre ñu jël mitraillette à man diko utiliser ci guerre comme ni traité les armes voilà ñu mom la dem indi ray ci ñu jeex du xat ci kadio donc non conventionnel waye non conventionnel en Europe mais ils l'ont utilisé contre les nègres bu don tay ñu kon génocide lañuy wax wala leneen lañ ko di alors ban démé itam li taxit ma évoquer Paté Badian ak Pass Koto c'est parce que Mabba Diokhou dafa am rôle bu am importance bu mu jouer ci dundu la djox tax dañu jëk nekkando longor jangano fa alcorane am yu bari yu fa xew ñu fassante fa wëlëri bi ñu jaxay te jaax la yit ñu dem fa ñu dem salum jamo amit leneen masna ko wax serigne meunu jaxata neena ko longor amna jamono yo xamni ni mu tollu ken xam ndax bi ad dekk bo xamanteni la jor nga fa mabba joxo nga fa dem war sal nga fa bobu dekk amna jamono joj amna ma ndax seigne meundou mom way juroom bu jigen dafa dekk longor te ñoo ñu mala wax ñepp dafa am lu leen boole lank longor alors donc guerre yi am yi mana yoyu la ci gëna mëna jikko bi nga xamé ni joggé nañu ñib ci itam amna benen guerre bo xamni matna évoquer parmi les 42 moy bi nga xamé ni njëlbeer wañi nañu téñ ndax ci la la jor nekké téñ la bataille de Djelbeer bon guerre ngogu mom bu am solo mom tam tax motax téñ ja xawma yag na xawma yagul mais ci la nekké téñ di damel di té dañu wax nak ni Djelbeer amna ñu ni barget bu na ma jor ko wagn amna ñu ni xam nga yef yu nak pey bu ne damay netlé histoire du bokk na kon ngeen waye man bi may ko ne dama daan deg ñu barget bu na ma jor ko wagn Djelbeer waye da dox na bayit ba deg ñu waxal leneen wax ni ki ko ñi ka ko ñi en tout cas li am solo moy guerre yi mo xamni mom la japp ni ño mata retenir moy ndax bu ci ne amna lu mu symboliser bi c'est un peu bu jekk bi koki fofu lañuy wone ni il était valide avec ses troupes da Amadou Aminata la defena ni ak Dembar ño ko encadrer ndax bobu mu ngi don deug bobu mu ngi doora mat goor deug
benen bi ci dess moy ngolngol won nañ fa capitaine Laurent la xawma c'est Laurent c'est sous Pina La Prade fofu won nañ leen fa lol 104 lañ fay liñ faray kenn mënu xam nu mu tollu ba tax ñu daw wuti mitraille à manuel bi mu ñëwé bu loré bi itam woné nañ li nga xamni nit ku wéx nako